mbokk jullit yi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu seen mbokk daara Abdoulaye Gaye moo leen di nuyu di leen ziyaare ci suba dimanche ji di ñaan yàlla mu defal ñu bëccëgu jàmm nangul ñu suñu jaamu yàlla lépp lu ñu jaamu yàlla ci fan yu am solo yi yàlla na ko suñu borom nangu yàlla na ko suñu borom gërëm borom koor yeeg borom julli geeg ñëpp rek macha allah yàlla na yàlla nangu lépp yàlla na yàlla kontaan ci ñun macha allah ba tàqale ñu ak jàngoro bii nga xamante ni jaaxal na ñëpp te jaaxalu ko moom borom bi subhanahu wa taala yóbbal tey bi nag dafa wax lu am solo dafa wax ni je suis dans la joie non pas parce que je suis plus fort que mes problèmes je suis dans la joie parce que mon Dieu est plus fort que mes problèmes waaw mel na ni sax ku ci def répétition waaye nag li tubaab naan la répétition est pédagogique mooy feeñ foofu moom laay waxaat sax ni xëy na ngeen ñu baal ma yenn saa yi ngeen gis yóbbal bu ñëwoon yàgg na ma indiwaat ko day doonaat fàttali ci ñi nga xam ne amoon nañ ko waaye doon lu bees ci ñi nga xamante ni xëy na bi ñu ñëwee ci yóbbal bi commencé ànd ak ñun fekkul woon ñuy am yóbbal yooyu yàlla na yàlla nangul ñu suñu jaamu yàlla léegi li mu wax nag dafa am solo mbokk yi dafa wax ni moom day dafay ànd ak mbégte nekkul ni li waral mbégte mooy moom dafa ëpp doole ay problème am nit nag aussi dafa war a am loolu fexe ba say problème buñ la dominer bu ñu la dépassé ba mujj gi ñu bëgg a yàq sa dund gi ne de bul nangu loolu bu ko nangu nee na moom ay problème yu bari du ko tee nekk ci jàmm du ko tee nekk ci salaam parce que xëy na am ngay problème waaye yàlla jox na la wér gi yaram am na koo xam ne soo ko waxoon say problème wéré di gi mu yor dina ni la tee ngaa ñëw jox ma sa problème yooyu ma jox la sama wéré di kon nit li mu war a sant yàlla dafa bari torop li ko boroomam defal kon lii li muy fone bindub tey bi mooy iman muy foi bu dëgër moom lay jàngale pas-pas bu wér mu ne du problème yooyu ni mu baree ci moom du ni daf ko dominer moo tax mu nekk ci mbégte déedéet nee na li tax mu nekk ci mbégte mooy dafa wóolu yàlla allahu akbar wa man yatawakkal ala allahi fa huwa hasbuh képp koo xamante ni wàkkiirlu nga ci yàlla wéeru nga ci yàlla doy loo ko nee na borom bi de doy na la ci lépp bul amati looy tiit bul amati looy ragal ndax yàlla mooy wéeruwaay bi nga xamante ni la góor ga waxoon ne kuy wéeru day seeti ginnaaw borom dayoya boo wéeroo ci sa borom bul tiit bul ragal mu ne nag li tax moom amul benn jaaxle mooy xam na ni boroomam mu ëpp doole ay problème yu lu mu jafe-jafe jàpp na ni bu ne allahuma yàlla nangul ko ñaanam lu mu jafe-jafe bu muñee yàlla gërëm ko bu santee it ci dal ci kawam yàlla ni la in shakartum la azidannakum yàlla dolli ko kon moom nee na amul tiit amul ragal ci problème yeeg jafe-jafe yi situation yu metti yeeg yi koy dal yëpp te comme te ñun ñëpp ñu koy dund mu ne loolu tax koo tiit tax koo ragal boobu sax lay gën a béggee li tax nag loolu du ci jëmmam de waaye ci borom bi subhanahu wa taala mi mu wóolu xam ni képp ku wéeru ci moom dara du la jaaxal dara du la tiital kon problème yi mënul dominer suñu borom yàlla ñu yàlla may xel moom wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.